xamante ni ñoom ñoo di waa conseil constitutionnel ñoom jàppoon nañ li nga xam ne moo di le 31 ginnaaw bi ñu fekk ci njiitum réew mi ci le 24 bi ñu dëgmal loolee sax waral na CNRA daal di génne bataaxal di ci wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di candidat yi muy cas d'antenne ñi nga xam ne nar naa am foofu ca RTS première tranche bi nag nii la tëddee 19 heures muy tombeeg le 10 troisième mois 2024 Idrissa Seck kay nekk ca kaw Amadou Ba Habib Sy Thierno Alassane Sall Alhaaji Malick Gakou waaye tamit Daouda Ndiaye Mamadou Lamine Diallo Alhaaji Mamadou Diaw ak ki nga xamante ni moo di Anta Babacar Ngom ak Serigne Mboup deuxième tranche bi tamit ba léegi 19 heures Bassirou Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye Déthié Fall Aliou Mamadou Dia ak ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall Khalifa Ababacar Sall ak Mouhamed Boun Abdallah Dionne Babacar Camara ak ki nga xamante ni moo di Aly Ngouille Ndiaye loolee mooy noonu nga xam ne noonu la ko CNRA xaatime ci ak communiqué di ko yëgal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di candidat yi waaye tamit élection yooyee campagne boobu noonu mi ngi tàmbali si la ci samedi bu ñu jotee ñoom nag am nañu toll ci fan ak juróom ngir wër li nga xamante ni moo di Sénégal ngir dagaan li nga xam ne moo di baatu askan wi laaj bi nga xam ne moom la ñëpp di laaj nag ndax candidat ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ndax moom dafa wàcc sur le terrain ngir dagaanal boppam baatu askan wi wala loolee duñ ko nangu loolee ak laaj la boo xam ne samp na amaguñ ci li nga xam ne moo di ay réponse waaye ba léegi ñi ñuy wax ak yéen Bassirou Diomaye Faye ma nga ca kaso ba ca campagne bi comme ni ñu ko waxee ci léegi samedi bi ñu jotee ci lay tàmbali kon nag léegi wuroo dem na te ñu waxe nag dem na dañ taal bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb leneen li nga xam ne tamit yéene kaay yi xëy leen ci bind muy comme ni ngeen ko waxee bis bi nga xam ne moom lañu jagleel jigéen ñi muy le 8 mars tey nag tombé ak mu nekk jour spécial ñi nga xamante ni ñoom ñoo di tijaan tamit di ci amal li nga xam ne moo di xabar bu jumaa populaire bu mag a mag ca stade Amadou Barry bu Guédiawaye ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal fépp bii nag moo nekk li nga xam ne moo di tëj bi ñu di ko amal ca fële ca stade Amadou Barry bu Guédiawaye ñu di fa xaar mbooloo mu takku ñuy ñaan rek lépp lu ñu ko ñaan yàlla na ko yàlla nangu waaye tamit ñu wéy di sargal jigéen ñi ndax jigéen ñi ñooy suñu yaay ñooy suñu soxna waaye tamit jigéen ñi ñoo tax ñoo ne ci kër yi di toppatoo ñooy waral góor ñi képp suñ dem rek di am ndam waaw parce que booba jigéen a ne ca suuf kon nag yàlla na yàlla sàmm leen yàlla na yàlla aar leen jërë ngeen jëf